da nga am jafe-jafe ci sa wàllu dund jàngoro rab ak cat ba ci sax tëju ci sa wàllu wërsëg sa wërsëg dafa bënn sa loxo tëju loo yaakaar mu tas wala rab sonal la wala sax ngay foowe sa bopp yii yëpp la dalee dawal seeti Serigne Mohamed Diakhaté listixaar ak seet bu leer mu wóor la ne kii gis na la loolu moom ñëpp manko nañ ñi amu ci morom njàmbaaram ak tolluwaayam ci wàllu ñaan tax na ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew yow mi bëgg a tukki bitim réew wala nga nekk sax bitim réew bëgg ay këyit ngir ñibbisi mu jafe la lool dawal jokkoo ak Serigne Mohamed Diakhaté moo ci mën lii di wàllu nopp maanaam boole ay xol ba ñu ànd ak góor gu néew kàttan ci wàllu sëy ci diir bu gàtt lay faj sa aajo ci anam bu yomb bu àndul ak benn coono ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 78 914 58 93 78 914 58 93 ak Serigne Mohamed Diakhaté seen aajo yëpp day faju ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara yéen ñi safoo seen kër gi di seen production ak histoire ak jàngal yu am solo yi mu leen tàmmal te andil jamono bu nekk tey nag ñu andil leen histoire bu am solo bu ñuy wax histoire bu Yaama histoire bii nag ñu jëlee ko ci ku ñuy wax Serigne Cheikh Diop Al-Ansari mu jëlee ko ci boroom xam-xam bu mag bu ko bind ci téeréem histoire bi ñu ciy jaajëfal itam Serigne Saliou Mbacké ci scénario bi kon ñu nettali leen histoire bi ngir ngeen jëlee ci ay njariñ amoon na fi ak njaboot gu doon dund maanaam boroom kër ak soxnaam ñu nekk seen kër di dund ñoom ñaar dund gu teey dund gu neex nekk ci jàmm ku nekk di jàppale sa moroom ca la war sa diggante ak moom muy boroom kër ak soxnaam boroom kër gi bu xëyee dem liggéeyi def li ko war su wàccee ñëw ci kër gi soxna si itam des ci kër gi di def li ko war ci kër gi noonu lañu wéyale seen nekkin nekk ci biir kër gi seen kër googu nekk nañ fa ab diir yàlla def amuñu bant amuñu doom léegoo-léeg lenn ci seen mbokk ñëw fa seet si leen donte ne ñoom ñaari way dencante yi maanaam boroom kër gi ak soxna si seeni wayjur dundatuñu ñoom ay jirim lañ kon léegi ay mbokk yu sore lañ am ndax mën nañoo dund lu yàgg duñu gis seeni mbokk loolu indi woon na wéetaay ci seen biir soxna si di wéttali ko boroom kër gi itam di wéttali ko soxna si ñu nekk te seen nekkin woowu ba am ci seen sëy ba diirub juróomi at bi ñu amee diirub juróomi at nag soxna si daal di wan lor yàlla sunu borom dogal mu ëmb mu nekk nag mbégte mu rëy ci seen diggante ñoom ñaar noonu lañu wéyalee seen nekkin ab diir ay weer yàlla def soxna si daal di mucc am doom mu nekk jigéen muy seenub taaw boroom kër gi daal di am mbégte loolu mu gis taawam mu nekk jigéen mu tuddee ko yaayam yaama papaam ak yaayam léegi nag nekk nañ ab famille noonu lañu nekkee ci seen kër googu bi yaama amee ñaari at nag papa yaama daal di daanu feebar boo xam ne daf ko yàgg sonal ci ndawam feebar boobu tëdd na ko diirub ñaari weer yàlla sunu borom def li gën papa ji daal di génn àdduna yaama nag daal di nekk jirim dese ak yaayam kot nga xam ne bi mu màggee ba am juróomi at ba commencé xàmme fàtte na papaam ndax bi muy am ñaari at ci la papaam génn àdduna fekk mu nekk lu ndaw noonu nag la yaama dese ak yaayam xamul kenn ku dul yaayam du mbokk du xarit du kenn yaayam kot la xam waaye yaayam jooju nekk jigéen bu jàmbaare lool sax ji xëy di liggéey di yëbboot doomam bu demee ci marché bi jaay lu mu am ñëw dundalee njabootam lu mu am ñëw dundalee doomam bi di yaama xiiful marul bi mu tollee ci jàng yaay ji góorgóorlu dugal ko ci li nga xam ne moom mooy daaray alxuraan mu tàmbalee njàngam ci daara bi yaama demee ba mën a fer mën a jàng tuuti ci alxuraan mu dugal ko école noonu la tàggate yaama ba yaama nekk xale bu am xale bu jàmbaare ci njàng mi waaye yaay ji taayewul benn yoon fu mu toll di yar yaama di ko tàggat ci muy muuru di nëbb ay cëram def ci moom qualité ak jikko yu rafet yar ko yarub diina yarub lislaam bi nga xam ne moo nekk ci moom soxna si di yaay yaama ku am diine la waxtu julli di ko raw te itam mbiram yépp daf ko wéer ci sunu borom looloo tax mënta wét benn yoon
ndax li muy ñàkk borom këram li muy sori ay mbokkam ndax mbokk yi daanaka boo yorul duñ la dimbale duñ la sax lijjanti moo tax ku ne da ngay jàpp sa bopp nekk ci li nga war a nekk. looloo waral nag yaay yaama moom jël kenn rek def ko mbokk def ko wéetal def ko lépp muy yàlla sunu borom problème bu mu am rek du dem di ko jooytu nit yàlla sunu borom la koy jooytu taxoon nag yàlla di ko ci gindi moom ak doomam di leen suturaal ba di yaama màggee nag am fukki at ak juróom nekk jànq yaama bàyyi jàng moom it di liggéey ngir jàppale yaayam bis yi nga xam ne sax liggéeyu ko mooy yor kër gi di togg di def lépp noonu la ñu nekkee ci seen sutura ci seen jàmm di dund na mu waree yaay yaama desee ngorom ne ci kër ga yaama itam nekk ci wetu yaayam di ko jàppale noonu la ñu nekkee seen nekkin woowu. yaama bi mu demee ba gën a nekk mag am fukki at ak juróom-ñeent maanaam 19 ans yàlla def am kenn koo xam ne dañoo bokkoon fu ñu daan liggéey ku ko bëgg lool kooku la yaama njëkk a gis ci nit koo xam ne bëgg na ko taxaw jàkkaarlu moom ne ko bëgg naa la waaye yaama ci yaram ak tegginam yaama daal di ne ko su dee loo ngay wax dëgg la ci yow da ngay ñëw nga wax ak sama yaay ndax mooy sama lépp moom ku mu bëgg rek bëgg naa ko waaye ku mu bañ rek man bëgguma ko yaama daal di jëlaat lépp delloo ko ci yaayam waaye ku góor kooku di ñëw ci yaay yaama di waxtaan ak moom wax ko itam famille bi mu bokk ak itam moom itam yar bi nekk ci moom noonu lay ñëwee ci yaay yaama ba gagné confiance am waaye yaay yaama itam bañalul waaj yi li mu bëgg muy jël yaama mu nekk soxnaam waaye dafa am lenn rek lu ko jaaxal mooy moom yaama kese la nekkal te itam xam na ne mooy wéttalam mooy léppam yaama sori ko daal di koy diis lool waaj itam daal di nangul yaay yaama daal di sàkku ci moom ne ko bu la neexee sax su ma takkee yaama yow moom ngeen ñëw dëkk sama kër waaye mère bi bañ loolu ne ko déedéet man am naa kër ndax sama borom kër bi mu wàccee liggéey daf ma bàyyee ak kër goo xam ne moom moo ko moom tey kër googu yaama mi moo ko moom kon du ma tëj kër gi di dem feneen ndax li ma digaloon bokkoon na ci ma sax ci kër gi ba keraa ma koy fekk ji bi mu nekkee ci feebar loolu ma digal mère bi daal di dogu moom ci des ci kër gi waaye comme xam na ne nag yàlla mi bind moo dogal mu am doom bu jigéen te doom bu jigéen faaw day sëyi ndax loolay waree fam yaay ji daal di nangu loolu noonu la mère bi daal di gëmmee bësante xolam daal di maye yaama jaarale ko ci lenn ci seen mbokk yi nga xam ne ay nijaayu yaama lañ yu nekk ci fu sori ca dëkk ba mu woolu leen ñëw maye seen doom bi nga xam ne mooy yaama daal di sëyi bi yaama sëyee yaay ji daal di wét lool comme ni mu ko xalaatee woon daal di wét lool ndeysaan su yewoo gisul doomam bu jigéen bi nga xam ne mooy léppam muy yaama yaay ji des ci kër gi di wétali ko yàlla comme ni mu ko tàmm defee bi mu gisulee bàyyi yaama ni mu wéte woon waaye dafa wétali ko woon yàlla waxtu julli mu julli daal di ñaan yàlla su noppee nekk ci ay activité am bu xëyee tëj kër gi dem liggéeyi léegi-léegi itam mu toog ba mu yàgg mu dem seeti yaama waaye léegi-léegi itam yaama toog ba mu yàgg mu ñëw seeti yaayam ñu dund ci dund boobu ab diir waaye bi ñu demee yaama nekk ci sëyam bi amul benn jafe-jafe boroom këram itam nekk ak yaayam yaay ji it bëgg yaama lool waaye bi yaama sëyee ba am benn doom muy taawam nekk doom bu góor yàlla dogal yaay boroom kër gi daal di gaañu léegi nag yaama nekkatul ak goroom boroom këram kese la nekkal boroom kër gi itam sëy na ak yaama diirum ñaari at ba am ak moom benn doom waaye soppee ko commencé am seen diggante moom ak yaama ci ay jikkoom moom boroom kër gi commencé soppi jikkoo maanaam commencé génne ak tàngoor ak naqari deret goo xam ne yaama mosu koo xalaat ci moom day toog ba mu yàgg rek mu dal ci kaw yaama di ko coowee ay mbir yu ñàkk fayda su génnee ci biti daal boo amee naqaram wala tàngooram bu ñëwee sotti ko yaama nag tàmbalee jaaxle bu demee nag ba mbir yi jaaxal ko dafay daw ñëw ci yaayam bu ñëwee ci yaay ji ne ko li nga xam ne moom la sama yaay yebee woon moom laa lay yebee sama yaay saa bu ma musaan am jafe-jafe li ma naan digal mooy muñal ci sa sëy bi te sa baay day ku baax koo xam ne muñal naa ko sonnal naa ko kon yow foo sëy waroo faa sonn muñalal sa borom kër gi rek comme yàlla boole na leen ba ngeen am bant te njëlbeen gi melu woon nii amaana lii cat la ak mbiru saytaane waaye muñal ko te nga góorgóorlu noonu yaay ji daal di koy dëfal léeg-léeg mu yëkkati dara jox ko yaama daal di dem noonu daal la nekkee ak borom këram saa bu dundee ab biir ba fàtte jàpp ne moom ci jàmm jékki-jékki borom kër gi indi fitna ci kawam
bu yaama defee lu ndaw rek wala mu génn dem fu soriwul ñëw ci bitig bi wala dara mu ne ko dangaa yéex ana loolu def ci àll bi nangam commencé coowee ko léeg-léeg yaama day tëdd bu guddi borom kër gi génn dox ay yitteem ba ñëw bu ñëwee yaama sax du ko ñëwee laaj fan nga demoon waaye day indi tàngooram ak naqar deretam commencé koo sotti ci kaw yaama ba benn bis muy coowee yaama ba yaama mer dal di résister maanaam dal di tontuwanteeg moom bi yaama résister ci kaw borom kër gi tontuwanteeg moom maanaam delloo ko li nga xam ne moom la koy sotti ci aw ay borom kër gi nag dal di koy jaay doole dal di koy mbéj duma ko duma yu métti jamono boo xam ne yaama ma ngi yor doom ju ndaw ci guddi googu ci la yaama dal di jëlee doomam génn dem kër yaayam bi mu demee yaay ji jaaxle loolu moom it daal di am naqar daal di jooy moom itam waaye daal di na ko fanaanal ba suba bi mu fanaanee ba suba yaay ji daal di koy defal mu ndékki mu waxtaan ak moom dalal ko noonu yaay ji daal di woo borom këram waxtaan ak moom borom kër gi daal di jéggalu daal di regretter yaay ji daal di waxtaan ak yaama ne ko dellul te nga muñ chaque jour daal mère bi daf koy sëyloo muñ loo ko bu jafe-jafe amee mu dox ci tànki jéego yu rafet du farak doomam du farak ki nga xam ne itam mooy borom këram ndax dafa jàpp ne ñoom ñaar ñëpp moo leen njaboote comme yàlla boole na leen bañ am doom noonu nag la yaay ji di doxalee yaama itam doxalinu yaay boobu xawoon na ko gêné tuuti ndax bu doon sagoom daal yaayam tas sëy bi tey ko ci kër gi mu toog waaye yaama sañu te def dara te yaayam àndu ci te yaayam li mu bëgg mooy mu sëy te muñ noonu nag yaama delluwaat ca sëy ba nekkaat fa di góorgóorlu di muñ ànd ak fitna ak jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg mu jànkonteel ko borom kër gi dóorutu ko de waaye teewul jikko yi nga xam ne moom la yoroon ci di ko sotti ay fitna ak ay ba léegi ma nga ca waaye lépp yaama di jëfandikoo li ko yaayam wax di muñ léeg-léeg mu soxla dara sax borom këram du ko nangoo jox yaama bu demee ba jaaxle ci soxla boobu te mënta ñàkk dafay dem ci yaayam toppatool ko noonu nag yaama daal sëyam bu dëgëree ak bu nangoo toog ci néegu sëyam yaayam moo tax waaye borom këram daal daanaka xàmmeetul jikkoom la mu yaakaaroon ci moom daal ak li mujj gis daal wute na waaye ànd ak loolu yëpp yaama di muñ nekk ci sëyam na mu waree. ci loolu nag bi ñu demaatee ab diir nag yàlla dogal yaama amaat ñaari doom muy beneen doom bu góor ak benn doom bu jigéen maanaam muy ñetti doom taawam bu góor bi ak ki ci topp di góor ak keneen ki ci topp di jigéen yaama nag tàmbalee njaboot ci kër gi loolu tax na moom yaama sëyam gën a dëgër digganteem ak borom këram ba tax na mënatul a dellu ginnaaw yaay ji itam jamono mu nekk mu koy soññ ngir mu gën a góorgóorlu ci sëyam bi ànd ak fitna ak coono yi muy daj léeg-léeg ak musiba yi nga xam ne borom këram dog koy teg ci ay dóor ak ay métit ba tax na yaama bu génnee sax doo ko xàmmee ndax coono ak naqar bi nga xam ne moo ngi koy dund ci biir néegu sëyam waaye jamono mu nekk rek yaayam di ko muñ loo moom daal defal gi ko yaayam di defal moom la desee ci espoir boo xam ne moo ko dëgëral xolam ba mën a toog ci sëy bi waaye bi ñu demaatee ab diir nag benn bés yaayam daal di koy woolu ne ko dama tawat ba sonn lool bëggoon nga ñëw seet si ma noonu nag yaama bi nga xamee ne yaayam woolu na ko jaare ko ci ay dëkkandooram moom dëkkandooru yaayam woolu yaama ne ko yaama sa yaay daf feebar ba moo ngi tëdd yaama daal di tàggu borom këram ànd ak naqar nag ak tiitaange gu rëy borom kër gi bàyyi ko noonu la yaama dawee jubali kër yaayam bi mu ñëwee mu fekk yaayam feebar lool ba sonn mu laaj yaayam kañ la feebar bi daane mu ne ko feebar bi barki démb dama daaneel bëgguma loon woo di la teg ay coono ak fitna ak sa xale yi waaye nag dafa dem ba yëfi daal ma xam ne doy na waar moo tax ma ne naa ñëw naa la woo pour nga ñëw gis ma. yaama daal di laaj yaayam ndax dem nga hôpital mu ne ko waaw dem naa hôpital ànd naa ak sama xarit diw mu yëbb ma hôpital waaye bi ñu demee benn fan laa fa def médecin yi daal di wax ne li daal du tawat boo xam ne tawat buñ mën a faj la jàpp naa ne daal su dee wax naa la dëgg rek damaa njort ne damaa nar a fekk ji sa baay ja bi mu waxee loolu nag yaama daal di jooy yaay ji daal di jooy ka fa nekkoon ci seen dëkkandoo gën nekkoon xaritu yaayam moom itam daal di jooy noonu nag yaay ji daal di téye loxo yaama ne ko muñal sama doom bul jooy ndax kat fa sa papa tëdd rafet naa njort ne tëddaay ba neex na lool ci moom ndax jikko yu rafet ak mbaax gi ma ko xamal ndax lu ne ci man ci diine rek moo ko def ci man
te itam foofu du jaas mukk na la wóor ne muy man muy yow yàlla na yéex muy say doom ku nekk dana dem tëddi foofu kon bul am looy tiit bul am looy ragal. noonu yaay ji daal di defal xolub yaama ba mu dal waaye yaama jooyam mënta arrêté mukk ndax ñaari mbir yi nga xam ne daf ko jaaxal. bi mu waxee yaay ji ñaari mbir yooyu yaay ji ne ko ñaari mbir yi la jaaxal benn bi mooy nekk gi ma nekk sa wétal nga am ma man kenn ci àdduna may sa yaay di sa baay di sa lépp bu ma demee nga wétaay boobu moom ngay jooy. bi ko ñaaral nag mooy sa diggante ak sa borom kër bi ngay sëyal nga xam ne njaboot ngeen te sa sëy bu dëgëree ginnaaw yàlla man la saa boo jaaxlee man maa lay defal boo doon essence oto boo xam ne jeex na man maa lay dolli essence ba nga mën a daw kon man su ma demee mën naa ne sa espoir boobu day jeex. mu ne ko loolu mooy sa xalaat waaye sama doom dinaa la wax benn mbir nga déglu ma bu baax te nga jëfee ko. noonu yaay ji daal di wéetoog yaama ci néegam boobu nga xam ne fa la tëddoon bi mu feebaree mu ne ko yow sama doom yaama dégg naa la ñaari mbir nga bàyyi ko xel mooy na nga xam ne man su ma demee sama jëmm bu demee ni ma nekkee woon kilifa nekk responsable ba man laa yilif nekk sa wéetal nekk sa conseiller loolu nekkoon ci man def naa ko ci yow na nga xam ne bis ni tey sa responsable bopp nga su ma fi jógee ni ma amee espoir ni ma amee xel mu dal ak njàmbaaroog mën laa defal na nga xam ne loolu war naa nekk ci yow ba yow waratoo xool ku lay defal yow yaa war di defalaate maanaam jàppal ne yow yaa ngi comme man ni ma la ufee woon nga ufee ko sa njaboot te saa boo xamee nar ngaa wéet xoolal sa njaboot nga wéttaliku leen su boobaa doo wéet. mu ne ko beneen bi ma lay dénk nag mooy conseil yu baax ak defal gi ma la daan defal solution yi ma la daan jox sa diggante ak sa borom kër soo la tegee fitna te jàpp naa ne sa xel jàpp na ne su ma demee dootoo amati ku la jox conseil yooyu ku lay defal ci bu la sa borom kër tegee fitna waaye su ma demee am naa dinaa la bàyyi conseil bi gën a mag bi gën a rëy boo xam ne soo ko toppee du jar dootoo ma soxlaati maanaam saa boo xamee ne yàlla dogal na faatu naa néeg bii ma tëdd nii di wax ak yow saa boo xamee ne sa borom kër toog na ba mu yàgg mu duma la wala mu coowee la wala mu def la fitna yooyu nga xam ne moom la daan def waaxul ba ñëw ci néeg bii soo ñëwee nga jàpp ba set su dee waxtu julli fekk na la fi nga julli ba noppi su dee waxtu julli fekk la fi nga julli ñaari ràkka daal di tàllal loxo sunu borom wax ko ne ko yow sunu borom amatuma yaay amatuma baay te lépp sa coobere la te yow yaa ma moom te man sab jaam laa waaye maa ngi lay ñaan nga xettali ma sama diggante ak sama borom kër bii nga defar kon neexal ko te génne ay wi nekk ci moom bañ mën a nekk ci jàmm su boobaa bul dem ci kenn di ko jooytu bul dem ci kenn di ko wax sa problème li ma lay dénk mooy tàllal sa ñaari loxo sa borom ci sama néeg bii nga ñaan ko fi sa borom boo ko ñaanee sa borom dina la dimbale. noonu yaa ma daal di jooy waaye nag daal di dégg bu baax conseil bi nga xam ne yaayam jox na ko xelam daal di dal tuuti daal di xaw a dal ci li ko yaayam wax. biñ tegee ab diir nag yaayam daal di génn àdduna ñu saraxal ko ñaanal ko mbokk yi daje fa comme niñ koy defee. boo feebaree ba sonn doo gis kenn waaye bu sarax jotee ñu war laa saraxal mbokk yi dañuy bari ak seeni teraanga ba jaaxal la. bi xew-xew boobu jàllee ba mat ab diir yaama dellu ci néegu sëyam di sëy bi mu fa nekkaatee ab diir nag moom yaama natt bi ko daan dal diggante ak borom këram dal ko ay xaaju guddi mu coow ak borom këram duma ko duma yu métti. yaama daal di jël doomam bi gën a ndaw bàyyi fa yeneen doom yi jël doom bi gën a ndaw ànd ak moom dem kër yaayam toog fa. bi mu demee kër yaayam ci néeg bi nga xam ne fa la ko yaayam digaloon ne ko saa boo jaaxlee dee fi ñëw di ñaan sa soxla ndax néeg bi kat fii laa dëkk te fii laa doon sëy ak sa papa te it liggéeyee naa fi liggéey bu rafet kon loo fi ñaan suñu borom mën na koo nangu. noonu nag yaama daal di jël si yaada bi nga xam ne moom la ko yaayam joxoon daal di jàpp ba set lal ko julli ci guddi gi bi mu jullee ba noppi daal di ñaan suñu borom li ko yaayam digaloon. bi mu fanaanee ak xel mu dal daal di yeewu dellu ci néegu sëyam. noonu daal yaama noonu la ko jàppoo def na ko benn yoon defaat ko ñaari yoon waaye bi ko ñetteel bi ko borom këram coowee ba noppi ba yaama mer bala dee dem seen kër seytaane mu mën a yàq mi daal di dugg ci xelam. seytaane daal di jax-jaxal xelu borom këram ne ko sa soxna sii de daf lay mooy yaa ngi toog di ko seetaan waaye wóor na la kër yaayam kenn néew fa ndax yaayam moo ko daan defal te fi mu toll nii kenn néew fa
xam naa ne faram la fa nekkal ca kër ga ñuy séq naka su du noonu lu ko naqari ci yow rek far bi moo koy neexalee ba xolam sedd kon waroo ñàkk fayda di seetaan sa jabar di la mooy noonu nag borom këram xel mi daal di ñaaw bi Yaama génnee di dem seen kër di dem kër yaayam borom kër gi daal di koy topp bi mu ko toppee ba Yaama dugg ci kër gi moom it mu yott nànk daal di dugg ci kër gi taxaw fenn làqatu bi mu làqatoo ba gis Yaama dugg néeg yaayam mu taxaw ci fenêtre bi du ko yër Yaama génn dugg ci douche bi daal di jàpp bi mu jàppoo daal di génn lal si yaay da commencé di julli loolu yëpp borom kër gaa ngi taxaw di ko gis bi Yaama jullee ba noppi daal di tàllal loxo sunu borom daal di ñaan ne ko yow sunu borom man day amuma yaay amuma baay amuma kenn li ma sama yaay digaloon moom rek laa fi am mooy yaakaar la te wéeru ci yow maa ngi lay ñaan nga dimbali ma sama diggante ak sama borom kër bii bëgg naa ko lool te bëgg naa ko sëyal te itam muñal naa ko ba sonn maa ngi ñaan nga wëlbati xolam ba mu jublu ma ak xelam te ñu dund ci jàmm ak salaam ndax loolu kat mooy jàmm ci man di jàmm ci moom bi Yaama ñaanee loolu sunu borom daal di nangu ñaan gi directement ni ko Yaama ñaanee ndax wax ji Yaama wax dafa dugg ci xolu borom këram ba soppi xelam soppi xolam ci lépp loo xam ne doon na ko ŋànkal Yaama ci ay wax yu ñaaw ndeke lenn ci ay xaritam ñoo ko daan influencé di ko wax sa jabar ji lii sa jabar ji laa te xaritam yooyu dem na ba gis ci ñoom safaan ba àndatul ak ñoom waaye jeexital yooyu moo taxoon mu daan dal ci kaw Yaama waaye jeexital yëpp suñu borom soppi ko def ko cofeel gu raw gi nekkoon ci moom bi mu koy door a gis bu koy bëgg ba di ko door a jël soxna noonu nag borom këram yàlla daal di wëlbati xelam ak xolam soppi ko cofeel ak réccu li mu doon teg soxnaam noonu nag mu daal di ñëw ci néeg bi ne ko li nga doon wax lépp maa ngi koy dégg noonu la daal di lëngoo ak Yaama jéggalu ko ñoom ñaar ñëpp ku nekk jooy mu promettre ko maanaam dig ko ne ko fii ak muy faatoo du takkaat beneen soxna te dina wéy di ànd ak moom ngi nekk ci jàmm noonu lañu àndee dellu ci seen kër nekk ci jàmm borom këram yëbbu ko ci marché bi jëndal ko ay or ngir mbégte ak cofeel gi mu am ci moom ak itam wan ko rek ne ko lépp lu ma doon def maa ngi la koy jéggalu noonu la dund ak Yaama ak borom këram soppeeku gu gaaw soppeeku gu neex ba Yaama mujj jaaxle ba lépp lu ko naqari woon mujj soppaliku nekk mbégte ci moom Yaama daal mel ni ku musul dund jafe-jafe ak fitna mujj xol bi fees dell ak mbégte noonu la woyee nekkin digganteem ak borom këram ak seen njaboot kon mbokk yi ndekete yàlla daal moom rek moo mën a xettali ab jaamam ndax yaay Yaama li mu yàgg ñaan ay at yàgg koo naqarlu yàgg koo jéem ci ay pexe ci doomam ci ay conseil ci benn fan la ko yàlla sunu borom saafara kon ndekete yàlla moom moo doy sëkk conseil moo doy sëkk wéeruwaay moo doy sëkk ñaan kon ku jaaxleeti rawatina jigéen ñi balaa nga dem ci njabarakat yi wala ci nit ñi ñu lay xamal demal nga jàpp ba set nga dugg sa néeg nga ñaan sunu borom tabaaraka wa taala jàmbat ko say aajo jàmbat ko say jafe-jafe moom sunu borom doy na sëkk ndax moo gën a gaaw te moo gën a yell te moo gën a mën faj aajo ab jaamam kon lii mooy histoire Yaama bi ñu leen andiloon ñu jox leen di dajee beneen histoire ci lu yàggutul dara jërë ngeen jëf.